بعد عمدنا صمدا وصلاة بتسليم على سيد البشر ما دعا بالبشر waaw sunu sëriñ bi xuus na jigéen awali yu def ko gis mbaate woo ko gis kana soo dootu wer ma daadara halalam mudatal hayati lawa saako iliman lampi diina xaw na fi toj ngir yu bees yu xew Sénégal mbari diina naan dana tas waaye du tas bàyyil Omaro waaw saako moom dara tan man ñi xam ya halalam mudatal hayati lawa saako iliman lamba ma tiim da ko caw bañu doon wañe ku di ñëw Seex Aliyu nga gorog ba dootu tas ma daa dëhëro abu saako moom daratam ak ñi xam ya alalam mu datal hayaati lawa saako iliman li ma ji Mahdi Seydil mu joo dëkk nga ngir nga moo ko doon bisu tey wóor na loolu mooy xabaro abu saako moom deretam ak ñi xam ya halalam mu datal hayaati lawa Seex Baabu nee na lii du njortu ndax dafa wér ku gëmul na ñëw dinu laaj te déglu kon dana xam mbiri sun Sëriñ Omaro abu saako deretam am ñi xam ya halalam mu datal hayaati lawa Mam Baabu nee na ndaw nu abaarif mën a mel ak tariixa bum mën a ne Seex Umar nandal na ko leer baadu naan dudul hadaro abu saako deretam ak ñi xam ya halalam mu datal lawa Seex Baabu nee na naa soowu xaar nuy yee ko jox wahab rabbuna hëpp ñun te sunit gémé jàpp ñu fadro abu saako daratam ak ñi xam ya alana Seex Omar sa turundu tilawa Seex Baabu Saako ne yow mi soola wir dawi tay dem te xel a tax di ko hut gaawa daaru ndax xalifa aji soos jamooy Omaro Baabu Saako moom daratam Saako iliman ak ñi xam ya alala mu datal hayaati lawa ndokunda te sa wir daa mi moom ku ko yor dootu am ci àdduna dur yawmal faase moom du fa tiit ngir sawar ci gis Omaro Baabu Saako moom deretam ak ñi xam ya halalam mu datal hayaati lawa mam nga daa sabay ne te na tiiru ak mu nakir mun ko laaj xanaa mu basir ak basir ñooy xàll ñëw naan ko fuusta bil Omaro Baabu Saako deretam waaw ak ñi xam ya alala mu datal hayaati lawa
bisu hisaab bi jëmi leer ñépp naan rabbi nafsi booba bis aynal mafaru kenn du raw ku dul kafaam njëkk booba mursidu kon kay mutaaddiban abadan muhsinan nimal maaru Cheikh Babou Sakho nee na yow mi soxla fii aji yar baax ci diina ngir bëgg a raw àddina ngëp ko ak loxo bi jël sa xol bi jox Omaru soo ko defee ba noppi nag bul cafaale na ku la naan jaamu ni du sunna di ndax mbiri sëriñ mbir la mu xóot jàng dut ko xam xasiru ma déglul ma wax la fii ci mul ko ak malakoot booye boo demal jabaroot mbaa nga dem laawóot aawóot doo fa gis kemal Omaru mot ba si sa baay nee na fii mul ko ak malakoot gaa yi waa piim jabaroot peyi laawóot ak aawóot màgg luñ ko mooy Omaru ñu ne ko Sakho lu tax mu dem ndaxte ñoom xàmmee nañu saa xarnu fardu lan la ci doon texe ci moom la perte ci moom waaju bañ dajeg fi turu insiyun kafoor lañu ñoom nekki munkiroon na ba daj ani bi ma wax ju lawum lal jamia fantasir kon kay a ila kafoor lañu ñoom nekkin munkiroon na ba daj ani bi ma wax ju lawum lal jamia fantasiru baaboo nga naan benn xaaj ci junni bi xaaj ci ngëmam wala ragalam mbooleem jaam ñi sax xamu ko wóor na kuy borom nasiru waaju weddi li ma di wax yéen ñi weddi déglu leen waaju weddi li ma di wax man Babou Sakho bàyyi leen ko muxtajabun lum zikar abadan dootu gis lu muy hadaru ndax Cheikh Omar ndax xutbu rabbaani bàyyi Muntaxa ak Mansuur ak Basiir sirul ismi mooy ki ko yor moo taxit ak kuréelam feesa gaa yi yàlla ba daj yàlla nañ weesu mun a xasaru Cheikh Babou nee na buñ ko jiitoon dañu xiis buñ ko weesoon ëpp nañ buñ ko weddoon dañuy soy kon kay màggaleen mbiram Omaru Cheikh Babou nee na luy Omar du mu yisi rek sekkere ngi fantasi man wab xasan na watabiran li ma xam ci li Omar kon kay ha ila ha ila waaw waaw
maram def na bajaayilan waliyan def na jam xoran ci lu wér def na baadiyan xadaru natale ma jam bi do gor dafa dajeeg jàmbur gën a xam kon maqaama baa ngi ci moom duunal xorri faatabiru Seex Omar Ndaw ndam bi mbuuti mooy ki ko xar jox Aliyu ak Aliyun jox faneen ñeneen ba mu doy ajaban ci Seex Omaru Seex Baabu Saaxo ne del si naa di dolli si laf ci lim waxoon xamul ni mu mel waana ndax cofel xëcc noonuy sawar ci Seex Omaru waaju bég ci li yawata waana kum saful taxula jublu na ca gaaña mu saf ñuy bigee mbiram Omaru seyxu kaar lewet na ta xam mos da jànne mer du ko jot ndare waaja mooy boromam kook mbiram du saf Omaru Seex Baabu Saaxo ne kon kay takku leen taam taxawaay jublu daaru ngir bëgg a raw fajug xaajo foofa la ne ci loxol Sëriñ Omaru ñu ne ko Seex Baabu lu Seex Omar Ndaw doon bañ ak lu mu doon bëgg mu ne mosta nangu kenn ci kenn day defar bàyyi la nga dem baati seede rek la la laaj foo boo ñibil fajaru bul ko tàggu sax du la laaj gestu wul wutul daraja mbiri yónneen bi lay taxawee yal na mat barke Omaru Seex Baabu ne kaay ma dénk la nag yow mi dem boo tukkee dalal kudut kii toggu añ defer du la war waana foofi dal dangaañ tey ko aaye Seex Omaru ndongay yaag Omar mu di ñaar ak sa réer gi kon ñett ngeen ñetti fan mbaa ñetti saa réer gi dem yi tey Omaru réer gi dem te dootu fi ñëw leer gi sax te dootu fi jug mayu dootu mel ni ki taw lépp ci tey Omar kon kay ha ilaa waaw Muhammad doga sabay nee na ngeen mu jàddi ñaar abadan sanku wooto doo wëcci kenn ngay defeer keneen ku la gëm lépp ci may Omaru lii ma wax tegtal la bu wér xam nga ba te sax gëmmuloo seetal réew mi rek ni mu mel foofi dem nit ak Omaru lii tax kon ma jël sama lépp jox si Omar Baabu Saaxo moom deretam ak ñaqam bi ak xalalam mu dëtal xayaati la wax lépp lew na Seex Omaru yow mi dégg wax ji bul xalaat bul sikkatam soo gëmul bàyyi ma ma woy yal na yàlla rey ma ci lii barke suñu Sëriñ Omaru xam lu tax waa na ñun Omar la ñu gëm waa na ñun Omar la ñu ngëp duñ ko bàyyi bee abadan ku ngëbul ñu dem bàyyi la doonu jot ma da dëhru gaa yi xam-xam ne njëkk tey gis nga nim demee bisu tey hakaza ñeneen ñi ci suuf noonu rek dafa tabiru bul ma lay ne maa xamu doon mam doga su ëllëgee bu neexee bul ma lay ne maa xamu doon bul ma lay ne Saaxo yaa waxu doon biri jëgga humpul gumba sax foo mu xam ko del ne sur kon kay ha ilaa waaw Mamadul Basir sa baay nee na yaa muridu fastamian taa nga déglu kon danga xam ndonga yaag sëriñ bi nga ngëp ndonga ngeen ci Seex Omaru loolu la yàlla de ku mu neexul xadal amru qul bi sabiqil ilmi doona sanni fatabiru Alaaji Omar Ndaw boo ko bëggee xam tënkul ci benn tariqa tënkul ci mazhab itam foo mu feeñ ci benn ngir rek ngir nga xam ne luy xabaru lu tax Alaaji Omar moom la yàlla jox solo si moo dara mu xarnu bi moo da tiiturub Sénégal laaj ma man turam Omaru Seydi Alaaji Omar Ndaw day defer ndongom bi fi moom
ak jàmbur ba ñëw sa fi moom kum defer delloo sëriñam ngor gamat sëriñ Omaru moom Alaaji Omar Ndaw moo fi jiitu woon kuréel lëpp ëhlul lax si faw xana ñëpp wax ju mel ni ji du fi jiit kooku kan la nel Omar bàyyi Muntaxa jërëjëf yaa ma yar ba may mën a jëf bàyyi bas mbiram fa ma saf bàyyi sawdatoy Omaru bàyyi murtadak ma tiyu boo ko góor a doon sunniyu moo fi wuutoon nabiyu loolu wóor na patabiru Muntaxa sa bàyyi fi ne moom nga huutu day nuru ne moom nga rek dama defi ne jot nga lu Seex Omaru dégg naa ci géej ga nga jaar boori Gàmbi ñépp la waar xootu géej ga wéy ci lu wóor loolu moo dajee xadu kon ke a ilaa maam baabu nee na yàlla moo digal mi la ndox da ko fekki xanaa mel ne tekk bul xala dox doomi xut bu tànk ya sax géej ga jël ndigal sawaru mu ne meebu naa ko muñ fa ma të waaye cedde yàlla nga ko të yàlla rekk mooy ki fi sa ngëptu leen ci Seex Omaru mu ne waaye si Muntaxa lim def loolu rekk mu mën a am de doomi xut bu faw mu dem faw mu teeri rek fa mu jëm xut bu xaw su Seex Omaru mu ne Alaaji Omar Ndaw nag man baabu sax maa ngi ko fekk géej ga ñu naan baxrul ilmi muy dëx di naan baa ñëwee mu jox ma naan réer gi daa ko ci Omaru mu ne bi ma naan le ba noppi lëntatun réeréetunu tus laaj ma seet ma wax loolu fés ndaw ku ndaa bi jox na ma sas daa ko bayaan ak sa waru Seydi Ba seedeel na ma sa Mamadul Basiir sa turandoo sa baay nee na Seydi Ba seedeel na ma sa moo bindoon ijaasa bi tax yàlla jox na lis lu bu sax yàlla na yàlla may dëhru Seydi Basri jàll bu wér bam da ndaw lab daal la lu wóoru xaw ma léegi lum da ci góor war na weesu del na si ruum mu ne doomi xutbu kay dana foor day xamit borom bi da bóoru yàlla def ko muy maxfooru loolu moo dajee xadaru Seyxu naaw ma du la kem amoo kem doo am kem Seyxu naaw ma du la kem waaju mel ni kii du fi am wóor na yàlla mi boromam kenn du gis kemal Omaru moo da yar te mos du la xas sa yaakaar yi du ko tas man baabu saaxu ndaw ku ndaw abi jox na ma fas maa ngi waranda nga war kon kay a ilaa Seydi Mbay gundam esun la yow limal aful esul ca sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waatina li rëy la sun borom latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay wakiilu lañ Seydi Ali xamal ñu laaw sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay Seydi Mbay yàlla waajina latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay latifu ni ma Babakar mu nitu jël na Seydi Mbay wakiilu lañ Seydi Ali xamal ñu laaw sun borom lay ma jóg di way rijaalu laay gis la woon meena barab bi wér na Seydi Mbay te di sa ngëm Seydi Mbay barab bi wér na
Seydi Mbaye Pedi sangam Seydi Mbaye njaboot gi jooy na Seydi Mbaye ndongoy gërëm nañ sun borom ilay ma jóg di way jaalu laay Seydi mu ndaw Yàlla waaji na Seydi rey na sun borom barab bi wet na Seydi Mbaye Pedi sangam Seydi Mbaye barab bi wet na Seydi Mbaye Pedi sangam Seydi Mbaye njaboot gi jooy nañ Seydi Mbaye ndongoy gërëm nañ sun borom ilay ma jóg di way jaalu laay Seydi Mbaye Yàlla waaji na Seydi rey man jol sa way li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbaye li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbaye li woon fi moom ci ak maqam man jortu naa ne Seydi Mbaye maqam Seyxuna Omar la jotaayoo fa sun borom bismillah ma jóg di way jaalu laay Seydi Mbaye Yàlla waaji na Seydi rey na sun borom li woon fi moom si may yurey ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yurey ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yurey ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yurey ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yurey ku tiit ba toog ca li woon fi moom si may yurey ku tiit ba toog ca tawat sa soxla bam pare mu faj mu wér fa sun borom waaw Yàlla waaji na Seydi rey na sun borom Samsu daawa Fatima ak li njabootu Seydi Mbaye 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 ànd xalifa Seydi Mbaye weccoo xalaat ngir sun borom ilay ma jóg di way jaalu laay Seydi Mbaye góoru Yàlla waaji na Seydi rey na sun borom alaaj Jóob du maa ngi ñaan Yàlla ak jalal ci Seydi Mbaye alaaj Jóob du maa ngi ñaan Yàlla ak jalal ci Seydi Mbaye ànd ak xaafis mu Amina bennoo liggéeyal sun borom ilay ma jóg di way jaalu laay góoru Yàlla waaji na Seydi rey na sun borom sa bi leer na bàyyi bas sa bi leer na bàyyi bas ni loxo ci Seydi Mbaye sa bi leer na bàyyi bas ni loxo ci Seydi Mbaye kuréel gu sell nul tuju ànd ak barkel fa sun borom ilay ma jóg di way jaalu laay góoru Yàlla waaji na Seydi rey na sun borom